waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu jërëjëf sëñ Yaquba laaj nga laaj ba am solo nga wax ne waaw baax na nga dafa am bokkum wax ne xëy na jigéen jox ko loxo moom mu jox loxo jigéen ja moom noppee di nuyu kilifa ga gàntu ko ngir lam jox loxo jigéen ja mooy itam mu dogu te ne dootu joxati kilifa ga loxo ndax bu fekkee jox ga loxo jigéen am na ca bàkkaar yi bàkkaar pour moom la waaw ngay laaj nag ak laay bi ci ñooñu laay biir gi da mooy li ñuy jëkk laay biir mooy jigéen ji ci boppam jigéen ji fekk aw góor tax mu leen di jox loxo ñu xamal ko ne loolu xaram la ñu sax wax ne inni laa usaafihu nisaa man duma saafwante ak jigéen ci loxo ba ci bu daa jaayante sax nga daan teg loxo saxaaba yi teg ci loxo jaayante bu dee jigéen dawul jaayante noonu kon dañoo araamal ci góor yaramam di jonjaloo ak yaramu jigéen donte am nay détail ci façon jigéen yan laa gi mel noonu waaye li leer rek mooy ñu xam ne daal nuyoo diggante jàmbur bu góor ak jàmbur bu jigéen ci ñoo mën a takkante dafay xaraam ñu bañ a waru ci yenn jegewante yi comme nga ne sama soxna maga wala sama soxna rakka wala sama soxna xarita doon gi sa soxna mag mbaa sa soxna rakk mbaa sa soxna xarit taxut la araam seen diggante di dagan déedéet day mel foofa la gën a xaraame sax ndax foofa la miinante di gën a gaaw sosoo foofa la séq di gën a gaaw sosoo kon jigéen ji léegi jëkkalaay bi dina ko bu mu fekkati mukk aw góor mu leen jox loxo yow góor it bul fekk jigéen ji jàmbu ci yow toog nga di ko jox loxo wala mu di la ko jox nga di ko jël kilifa ga nag xëy na inkaarul munkar la jublu ndax yéen dafa waxoon ne man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi fa in lam yastati' fa bi lisaanihi fa in lam yastati' fa bi qalbihi wa dhalika ad'aful iman képp ko xam gis nga munkar te mooy lu yàlla tere lu bon boo ko gisee na nga ko jéem a dindi ci sa kàttan boo ko mënee boo ko mënul nga dindi ko sa loxo te mooy ci salaam ni retet ko wax ko boo ko mënul nga dindi ko ci sa xol te mooy naqarlu ko sa xol ba ñëpp xam ne lii d'accord ci xëy na loolu la jublu tax kee nuyu ko mu ñàkk waaye nag njuumte am na ci ndax ibtidaaw salaam mooy tàmbali nuyoo fekk nit boobu toog nga nuyu ko loolu sunna la waaye ki la xas nuyu nga delloo ko nuyu kooku waajib la kon ak lu mën a def ak lu mën a xew rek moom bu la nuyoo yow rek war a fay nuyoo ba fa izaa huyyitum bi tahiyyatin fa hayyu bi ahsana minhaa aw rudduuhaa loolu Alxuraan wax ne saa yu ñu leen sànnee ab nuyoo bu la waa jox rek yow suñoo ko jox lu yées loola kenn la asalaamaaleykum suñoo ko waaleykum salaam kese ne ko suñu ko waaleykum kese kenn la asalaamaaleykum wa rahmatulah suñu ko waaleykum salaam kese da nga koy jox lu gën a mat lam la jox wala lu tolloog lam la jox bu mu ta ñàkk fa hayyu bi ahsana minhaa aw rudduuhaa loolu ba ci jëf ji kon ki la jox ñaari loxo suñu ko jox benn loxo jox ko ñaari loxo ne moom yow itam ne loolu mooy teggi ni nuyoo kon nag waxumaak nag mu lay nuyu nga koy bàyyi ngir lam nuyu jigéen dëgg la yàlla na nga waar ko fàttali ko wala nga ay jëfin yoo xam ne da nga wone ne def na lu jaaduwut ci sa kanam nga jéem koo dindi waaw waaye nag mu àgg ci mbir nga di ko bañ nuyu mu ëpp naa def moom mi nga xam ne daa nuyu ko tax mu ne dootuma ko nuyooti ma itam loolu it ëpp naa def sañu ko mooy itam irxaaw taxiya luñ sunnaal la tuyaaba ju bari nekk ci muy suuxal lu bari ci diggante jullit ñi ay tax waxoon ne afshu salaama baynakum na ngeen di siiwalal ay nuyoo seen diggante waxoon feneen ne alaa uxbirukum bimaa izaa fa'altumuuhu tahaababtum bëggante gi war a am ci daa waxoon ne sax lan tadxulul jannata hattaa tu'minu mën leen dugg aljana te gëmu leen yàlla gëm ga war walan tu'minu hattaa tahabbu mën leen gëm yàlla gëm ko li fekk seen bëggante dëggu kon faaw ngeen bëggante soppante te yàlla tax wax feneen na nag alaa uxbirukum bimaa izaa fa'altumuuhu tahaababtum xanaa bëgg na ma xabar leen loo xam ne bu ñu ko defee dana waral bëggeel am seen diggante ñu ne kay mu ne afsu salaam fiimaa baynakum dee leen siiwalante ay nuyoo kon ndeke nuyoo ba war a am ci diggante ay jullit dafay sor ak cofeel di sos ak soppante seen diggante soppante googee dana tax seen ngëm dëggu daa tax ngeen dugg àjjana kon loolu nag bu la daray àdduna jaral ngay dog ni ki ne dootuma ko nuyoo te comme que nuyu naa ko tey benn yoon mu lànk wala nuyu naa ko fayu ma foofu am na xekkama gu ci fuqahaa yi daan wax mooy dañuy wax ne ginnaaw nga tàmbul nuyu ni ki sunna la boo ko defut te jubluwoo ci doyee del sunna bàkkaar du la ci fekk waaye ki delloo nuyoo waajib la te ki serme saa yu ko nuyoo du la fay sañ nga nag di ko bañ nuyu bañ ko yóbbee bàkkaar ndax wa taawanu alal birri wa taqwa wala taawanu alal ismi wal udwan nit waroo di jëflante moom jëflante boo xam ne daf koy sosal ay bàkkaar waaw ci cadre bu may nañ lu mel noonu ngay diw de man ginnaaw bu ma ko rombee waxuma ko asalaamaaleykum dara du ma ci fekk te bu ma ko waxee bu ma ko jëlewul moom dara fekk ko ca dara jooju ko fekk yéenewuma ko kon du ma ko wax loolu ba tey ci buntub defar la ci buntub jubbanti waaye daal gedd ne nuyu naa ko tey fayu ma kon ba dootuma ko nuyu jublu ci gedd ko maanaam googoom lislaam gërëmu ko kon daal loolu la ñuy laaj bi ñoom ñett yooyu ñëpp wallahu taala a'lam bis-sawaab wasalaamaaleykum wa rahmatulah. bisimilah wa rahmatulah jërëjëf sëñ Yaquba yaa ngi laaj nag comme noonu nga ko waxee rek jullit
boo xam ne góor la ni ci marché nekk fa ak koo xam ne chrétien la borok di jigéen ñu séq ay nuyoo ndaw sa xëy xëy nuyootu ko mu laaj ko koy yoon mu ne ko dama koy fàtte ñu laaj ba xam moom it mu dogu ci ne da koy far bàyyi noonu si nu ñàkk nuyoo boobu lu ñu leen cay laay biir lu ñu ci laay biir mooy lislaam daa am lu ñu sant ñëw na ci xadis saxiix bu wér mi ngi ci Buxaari Muslim ñoo sax wax ne laa tabda ul yahuda wan nasara bisalaam yow jullit bi catholique bi waaye yahud bi doo ko njëkk a nuyu waaye nag bu la nuyoo nga delloo ko nuyoo ba kon nag bu la nuyoo nga bañ koo delloo rek laa tabda ul yahuda wan nasara bisalaam waaw waaye bu leen nuyoo na ngeen leen fay kon bu nuyoo nga fay ko rek wallahu taala alam bisawaab bu la nuyuwul nag xam ne ko nuyuwul rek. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. ok Seexuna yoo xam ne yaa ngi laaj takk soxna ndax sunna la wala farata la wala lan la ñuy wax ne takk soxna day alamaa yi taabire nañ ko nu ne waaye li ñu jàpp mooy sunna la bi maanaa sunna bi maanaa al muqaabil lil farida ndax yéen tam moo tuddoon mbir ba mu déggee ñett ci ay saxaab yi kenn ke man day damay nisee di taxaw ci naaju du ma kerlu ngeen noté ko sama bakkan kii ne man damay woor du ma dog kii ne man du ma am ay soxna damay weddi jaamu yàlla rek yooyu saa su daa ne am maa ana bu dee man day damay woor di dog di julli guddi dégg nga di nelaw di dakk ci soxna yi daal cee teg nag ne fa man raxiba an sunnati fa laysa minni ku jubluwut sama sunna nag maag yow fiqun dara kon ci ngeen dégg ko ndeke takk ci soxna yi sunna la takk ci soxna yi sunna la waaye nag ci ngirum Maalik takk soxna ñeenti at mën na koo gaar am na luy tax bu doon farata ci nit ki te mooy kay xam ne mën naa takk soxna ci wàllu santeem ci wàllu wér-gi-yaramam mën na koy ci wàllu financement dépense ba noppi ragal na ne xam na ne bu ko def faaw mu njaalu faaw mooy yàlla kooku takk soxna farata la ci moom am na fu muy xalaami ci nit ki am na fu ñu koy sibee am fu muy daggane am fu ñu koy soppe waaye ci gàttal daal atte bi moom ci ñi ñuy wax dañaan rek mu baax la bi max naa sunna wala taala alam bi sawaab suñu sumaan jërëjëf soxna si wax ne dafay laaj ba xam ndax juum ci farata ak juum ci naafila ñoo bokk ñu koy defee ñu koy jubbantee déedéet suñu ngir mi dañuy wax ne comme ni ko suñu bennoon ci jawhar wa sahwu fi naafilatin ka sahwi fi faridatin illa li sittin qad tafi fatihatun wa suratun wa jahru wa zaydu rak'atin kadaka sirru wa hakada misalu ba'di rukni bi sharti tulihi kama fil matni maanaam saa yoo juumee ci jullik farata na nga koy lijjantee boo jumee ci naafila noo koy lijjantee ba mu def juróom benn masala lu mel ne ku jum ci jàng fatiha jum ci saar wala ku jum ci béral wala ku jum ci dolli ab raka wala ku jum ci yàllu wala ku jum ci fàtt dal ci rukunu yi bokkuñu comme ni misaal rek benn misaal bi dañuy gën a xaw naa gudd waaye fa man na si ummal kitaabi wa dakar ba'da rukuu'ihi bi naflin saxar fa yatamaada fi salaatihi idan summa lahu sujuudu qablihi yusan bi hasfi fardin innaha yulqiha wa badala yazidu uxra fiha maanaam comme tey bu fekk nit ki day julli farata jaari fàttee jàng ci ab rakka fatiha ba dabaatal ko wees kooku rakk boobu fatiha day jàpp ne baaxul yàqu na mu kon nekk julleem waaye fi mu war rakkam ñeenteel bu ko defee da koy jàppee ñetteel indi juróomeel bu doon naafila nag day kon nekk dara newu ci insha allah kon loolu jum sol jum ci naafila bokkul amaana bu fekkee ci côté bi wax nii moom mooy ki nga xam ne da doon julli yàlla def muy sikki sàkka ci ba xam ñaareelu rakka la nekk wala ñetteelu rakka la nekk kooku day jàpp ne mi ngi ci ñaareelu rakka day jàpp ñaar rak boo ne mu jóg indi ñetteel bu noppee nag ay suyal ba'da salaam ndax man naa am ba mu jàppee ne ñaareel la ci ñetteel nekkoon wallahu taala a'lam bis-sawaab wa rahmatullah waa kay mbokk mi jërëjëf amin yal na yàlla nangu ñaan yi jazakumullahu xayran yéen tam yal na yàlla nangu ñaan yi mbokk mi dafay liggéey ci barab boo xam ne daa am ñu fay liggéey comme lam fay liggéey ngeen di indiwu leen fa amu ci ñoom pexe ñu fay tox cigarette bi bari dafay leer mu koy fekk ci koor ndax saxaar soosu ngeen amu ci benn pexe dana yàq koor déedéet saxaar saa yoo xam ne amoo ci benn pexe ci moytu ko lam lay sërëf du yàq sa koor insha allah wallahu taala a'lam bis-sawaab am suñu Babacar nga koy taal masha allah laa ñu laaj moom solo nga comme góor gi dafa fase soxnaam fasam fayle ndaw si gis reegal ba set gisaat reegal ba set gisaat reegal ci bu ñetteel bi jëkkër ji faatu ndax day teeñ ji wala fekk na daji jeex loolu masal bu am xilaaf la daa am ci ulama yi ñu jàpp ne ma nga doon ci saxaaba ya jàpp ne maanaam taxtasil li fekk sa ngoogu pour mën a julli rek idda ji jeexagul ndax dañoo gis ne ahkaamul xaydu yu baree bari mi ngi jeex ci sangu ga bokk na ca manul muhashara googu
fa'tazilu nisaa fil mahiid wala taqrabuhunna hattaa yatahurna mooy hattaa yanqati'a al hayd yanqati'a dam fa iza tatahharna mooy mun sangoo kon day mel ne ahkaamul xayd yu bare bari dañ koo aj ci daganu julli ke bu dem ba mu set ba sangu waaw ñooñu tegtaloo ci Sayyidina Ibnu Mas'ud nee na damaa toog Sayyidina Umar bu Xattaab am soxna su juyee ak borom këram ñëw ñu werante ci wàllu googu ndaw si daal ne Omar boo ma joxee ndigal de ma leeral ni mu demee mu laaj mu ne ko daf maa wàcc ñaari yoon ma dem suñu kër ba gis régal gisaat dafa maa wàcc ma gis régal ba gisaat régal ba gis régal ñetteel ba mu dagg ma dem ba dugg ci wanag simmi sama yére pour war a sangu fara dégg mu fëgg bunt bi bi mu fëggee ma dégg muy wax naan fayal naa la ma gaaw solaat sama yére taayee sangu daal di génn Seydina man Ibnu Abbas Ibnu Mas'ud loo xam ci lii mu ne ko ginnaaw jutta sangu ba julli dagan ci moom rek de jàpp naa ne soxnaam la moo ci gën a yaay ndax dëgg atte comme yooyu maanaam attey mbërëg yu bari ginnaaw sangu ci lay fecc moom man da ko maye li nga gis laa gis ñu deel la waat ko loolu gis ñu bari ci borom xam-xam yi la amu jàpp ne déedéet doonte sangoogut alxuraan dane wal mutallaqaatu yatarabbasna bi anfusihinna salaasa quruu njàpp ne alqar'u bi maanaam alxayd te mooy waa ko imaam Ahmad ba tey ñoom riwaay ba tey seen bi ma njëkk wax seen mazhab la bi ñaar bi seen mazhab la ba tey moo ñoom dañuy jàpp ne ginnaaw alxuru mooy alxayd rek kon ñetteelu xaydu bi saa yu ca duggee bam dagg doonteel sangoogut iddaam jeex na wax dëgg yàlla wax bu moo gën a jamtalu bu njëkk ba salaatu xurum bu dee Maaliki yi nag ñoom dañuy jàpp alxar'u bi maanaam at-tuhur bayna dammayni xar'u mooy ak laab gi ci diggante ñaari deret moo tax seen mësam ñoom fekkee nit ki daa fase soxnaam soxna si gis deret ba set gisaat deret ba set bu gisaatee deret rek bu ko tàmbalee gis deret diggante ba jeex na donte seetugul wax balaa muy sangu sëy ba tas na noonu daal la demee boobu it mooy mësab Maalik mooy al-mu'tamad ci mësab la wallahu ta'ala a'lam bis-sawaab laaj bi waaw mooy ginnaaw comme noonu la demee nag kon wax naa fi xidda yi di yam kon ca ka jàpp ne faaw mu sangu ba sañ a julli iddaam soog a jeex ca ka jàpp loolu kon da ngeen ne bu jëkkër ji faatoo te aggut foofa def intixaal jóge ci xiddatu talaax jëm ci xiddatul wafaat waaw bu dee ci ki jàpp ne maanaam daal masala bu mu ci doon bu mu ci ñetti xeet yi ma wax rek bu mu ci doon boo ca ànd li feeg idda ja jeexagul bu ci borom këram faatoo def intixaal ci tan iddatu talaax jëm iddatu wafaat maanaam jëm ci idday kuñ fase jëm ci idday kuy téñ ji daal wala taala alam bi sawaab salaam wa rahmatullah jërëjëf mbokk mi dafay laaj nag ki nga xam ne dafa takk soxna soo xam ne waru koo takk ndax jege ñaale comme ko takk rakam wala ko takk magam wala ko takk ab jarbaatam ñu da ko xamutoon bi nga koy xam fekk dañu am ay doom muy laaj ndax dañuy tas sëy bi waaw dañ koy tas kenn du ko wéer buñ ko tasee doom yi juddoo ay doom lan góor gaay seen baay dañuy doon lan tefante lépp insha allah wallahu taala alam bis-sawaab laaj weer du muy al musabbahatul ashr muy laaj ndax nit mën naa seet rek jël ko na di ko wet wala fay day laaj ndigal waaw tur yàlla wuñ tartiib day ñi ca xam te di ca wax la ñuy faral di wax dañuy wax ne daa am almanaafiul amma ak almanaafiul xaassa maanaam njëriñ yi nga xam ne moo ne ci tur yàlla ci tuyaaba ji bari yu mu joxe di tooyal xol ak yu mel noonu ak it di la jox teraange suñu borom di la tudd yooyu tur yàlla wu mu doon ma nga ca waaye li almanaafiul xaassa mooy yeneen njëriñ yu biiru ya nag loolu moom isnul xaas moo ko ciy joxe bépp tur yàlla bu waay def daal ci kaw nii rek daje moom di ko def rek bu ca amee ixlaas ju ma sëkk mën na ci am tuyaaba ju kawe mën na ko dimbali ci xel mu dal ak xol bu dal waaw waaye li almanaafiul xaas mooy leen al imdaadaat dañ cey soxla nag ar rabbaniya yooyu manaafiul xaas moo isnul xaas moo ko ciy joxe am ci isnul xaas wallahu taala alam bis-sawaab salaam wa rahmatullah jërëjëf mbokk ma dafay laaj kii xutba wax yaa ayyuhan naas ak yaa ayyuhal lazina aamanu ba mu mutaabaqa dañ jàpp ne ñaar yëpp la bu dee ci alxuraan moom ci ñuy jàngale li ñuy wax as-suwar al-makkiya wal madaniya moom li wàcc Makka ak li wàcc Madina bokk na ñu ko daa xàmmee ñaar yaa ayyuhal lazina aamanu yëpp Madina la wàcc ndax boo fekk na yent bi am lu mel ne daw la boo xam ne ñëpp ay jullit lan muy faral di wax ak ñoom yaa ayyuhal lazina aamanu lay wax waaye yaa ayyuhan naas yi cëpp Makka la wàcc yi cëpp Makka la wàcc léegi nga seen benn saar boole ñaari comme suratul hajj nga tayeb yaa ayyuhan naas waaw waaye daal mantak yi daal mooy yaa ayyuhal lazina aamanu yu ëpp ci aay yi koy wax rek Madina la wàcc al-ahdul madani la
yaa yoon naas lu ëpp ci aay yu koy jëfandikoo fil hadil makki la mooy jamono ji nekk Makka waaye li xam bu ci na dagal na mooy xutbatu arafa xutbatu bidaax bi nga xamee ne xutbatu bidaax aj mag yénti mujj def alayhi salaam xutbatu bidaax boobu ayyuhan naas isma'u waxu te boobu ci xadul matari la ayyuhan naas doon jëfandikoo moom la doon wax kon loolu la muy tekk mooy yëpp bu ci nekk rek manoona insha allahu taala wallahu taala ahlam bisawab. Aleykum salaam wa rahmatulah waaw loolu kay rafet na loolu ci lislaam ñoo lay laaj magam bu jigéen doon sëy ci barab faatu ñu jël ko yóbbu ko foofu pour mu wutu ko fa maam daal ñu may ko ka doon borom kër magam waaw loolu liñ bañ kay mooy antañ ma ko bàyyi naan uxtañ laa baax xad salaf boole ñaari jigéen yoo xam ne ay mag rakk lan ci buum boole leen yor waaye fekkee da ngaa tàggoo kenn gi si ngaa takk ca des bu kenn gi faatu si ngaa takk ca des loolu da nga ne wala taala aham bi sawaab. Salaam wa rahmatulah jërëjëf si ñëpp du laaj bu am solo bu mat a laaj da ngay fekk erreur yu bari yu ci am ci barab yi waaye muy jullee néew tam lu mat a xam nag jullee néew ñeenti kàbbar la ñeenti ak benn sëlmal kàbbar bu ci nekk boo ko kàbbaree da ngay bàkk yàlla kañ ko sant ko maanaam tudd baat yu tekkeloo ko alhamdulillahi alladi yuhyi wa yumiitu yu mel noonu tekki salaatu ala nabi daal di ñaanal néew bi ñaan boo indi baax na ci ñaan yi ñaan rek ñaanal néew bi njéggalu yàlla ak yërmandeem léegi nag yow miñ raw saa yoo dikkee fekk ñu tàmbali julli yow kàbbaral rek ñaan bu ñu am kàbbaraat rek kàbbar ñaan bu fekkee bi muy sëlmal gis nga ñeenti kàbbar yi mat na kon rawun la fekkee da ngaa ñëw kàbbar ñaan rek imaam sëlmal kon da nga xam ne benn kàbbar nga fekkee kon rawee na ñetti kàbbar yooyu nag da nga koy kàbbar te ñaan seen diggante ñaan gu woyof bu fekkee néew baa ngi tëdd allahu akbar allahu akbar allahu akbar allahu akbar daal di sëlmal gaaw dem bu fekkee néew baa ngi tëdd bu fekkee wér na ne daan la ko bàyyi duñ ko yëkkati mën nga jël sa temps ñaan nag war a ñaane bu fekkee nag imaam den asalaamaaleykum ngeen allahu akbar pour war a motali ñaan kii rek ñu daal di kii da ngay suufule kàbbar yi bañ a ñaan seen diggante allahu akbar daal di sëlmal noonu koy defee loolu na la war a maalikee waxee noonu di bëgg li fekk néew baa ngi tëdd nga mën a ñaan bu tëdd na du ko jar ñoom dañuy nangu salaatul xaayib waaye fekkee jàpp salaatul xaayib te jàpp ne loolu dëgër la même buñ ko yëkkatee mën ngaa taxaw julli si àggal si julli ñaan nag war a ñaan ci diggante kàbbar yi wallahu taala ahlam bisawaab. Aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu jërëjëf sëñ Gañ ki doon jàpp daal di yéenee jàppul tisbaar kese ndax bu takkusaan jotee te njàpp mu tëju mën na ko caa julli wala déet mbaa loo nga bëgg a laaj rek waaw mën na ko caa julli bu baax donte masal bu am xilaaf la ci diggante masab bi waaye nag mën na ko lañ xaw a kii kay mooy bu fekkoon tey dafa jàppul yéenee loo xam ne loola jàpp ca du ca farata comme tey ziyaare ji borom xam-xam sopp nañ nga jàpp raddu salaam delloo am nuyoo sopp nañ nga yor am jàpp léegi boo tiimoon ngir boo jàppoon ngir loolu wala nga jàpp ngi ziyaare borom xam te ba ngay jàpp yéene woo ci kat toj man du boobu képp nga ci yéene boo mënoo caa julli farata moom ci mësa bi ci li gën a dëgër waaye fekkee ci wàllu li taxoon nga jàpp nga yéene ko ca farata la boo noppee beneen farata bu mu doon boo xam ne day sox njàpp farata la te njàpp ma tëju sañ nga ko caa def boo jàppoo pour julli tisbaar boo noppee ci waa sañ ngaa julli takkusaan bu fekkee sam jàpp tëjut noonu bu fekkee sam jàpp tëjut sañ ngaa julli takkusaan noonu lay demee waaw waaye bu fekkee ne da ngaa jàppul def loo xam ne ngëneel rek la comme tey seeti borom xam wala yu mel noonu loolu boo noppi mënu caa teg ak farata wallahu taala ahlam bisawaab. Waaleykum salaam wa rahmatulah jërëjëf ku baax amiin ñaan yàlla dama ñaan yëpp laa ñu laaj bu xorom nag xanaa loolu ay taw jihaad la laaj waaye léegi nit ki dana am loo xam ne du doon laaj ci wàllu fiqh waaye ay conseil lay soxla day wax ne jigéen ji nga xam ne mook soxnaam mook saxfurla masi mook borom këram dañ doon cotiser boole seeni alal yàlla def nag soxna sa dem ba jëmi jamono mu yëg ne xaalis ba jeex na lañ doon dajale lépp ku baax ka laatal na ko góor ga laatal na ko léegi nag borom soxna sax daal di dem jël kayiti kër ga denc ngir bañ mu laatal ko góor ga ne ko boo mu joxut kayit dootuma la jox dépasse xam naa day soxna si de mat na soxna sëkk waraf day xam soxna balaa mat soxna dalay mat yaay mat la doom mat la mag mat la rak mat la xarit nga xëy doo wuti dara ba soxlaa yaay boo gesoo gis soxna si ci yërmande ci taxawaay ci dimbali mu doon yaay boo soxlaa rak ju jigéen mu féetale fa boo soxlaa soxna mu féetale fa boo soxlaa mag bu jigéen boo soxlaa xarit sax mu féetale fa kon soxna si nga xam ne mi ngi jéem a sàmmal borom këram alalam moom mat na soxna ñëw ne ci xadis bu yoon sansaram wax ne jigéen bu jullee julli juróomam
woor weeru kooram sàmm boppam sàmm borom kër sàmm borom kër nag da cay bokk sàmmal ko ay alalam doo ko yàqal te doo seetaan lu muy yàqu lay tekki kon kooku mat na soxna boobaa li mu wax nag Aliou Sow sam dana yooyu aljana moom soxna soosu kon mi ngi noonu yeeyoo na ko mat na ko soxna borom kër bi nag lañ koy jox ci wàllu fiq mooy bu fekkee tey xañ na soxna si dépasse soxna si sañ na koo xañ boppam ci fiq moom ñaar yooyu ñooy ànd jigéen saa yu tere boppam borom këram sañ naa téye loxoom waaye góor saa yu téye loxoom soxna sañ naa téye boppam waaye nag ndax sàmmal nit ki alalam képp jar na ko jërut yooyu ginnaaw foofu la ko toll na ko bàyyi ka itam lam yàq ci alal jana tam am ci wàll te mënu ko muñ mu fay ko ñu fay ko rek mi ngi noonu wala taala alam bi sawaab wa rahmatullahi wa barakaatu jërëjëf mbokk mi wax dafay laaj nag ki nga xam ne dafa bay mbay moo xam ne asaka war na ca ba mu génnee ci asaka ji nam toll ba noppi léegi daal di koy bëgg a soppandi ko joxe ko alal déedéet loolu liñ dëgëral ci mazhab bi mooy déedéet zakatul xars kenn du ko joxe xiima mbay ma nga bay ca ngay joxe asaka ja waaye nag borom isaara day waxoon na bu nit ki war a joxe asakay jur kii jël ci asaka ji ñëw yow miy joxe asaka ji nga daan ne ko da nga koy jël ci lii da nga koy joxe ci lii da nga koy joxe ci xayma ci marchandise wala ci leneen boo ca dëgëree mën na koo jël dana doy incha allah taala xëy na masali bi jege foofa waaye masali bi moom bokkul ak bi ngay laaj ci zakatul fitri bokkuñu daan may ci zakatul fitri loo xam ne ko may ci asaka ji nii wala taala alam bisawab aleykum salaam wa rahmatullah waa kay bokk mi dafa laaj ne comme ndikk daa tukki nekk barab yàlla dogal am alal ci beneen barab boo xam ne amul accès ci mën caa génne asaka ba def fa ab diir lu man ñeenteet waaw bu dikkee da ko ciy génne waaye nag day xayma tolluwaay bi ci misaal tey fekkoon dafay bàyyi woon ci misaal 20 millions yoo xam ne yokkut mu ngi am na fa ñeenti at day xool mooy daxal bi tabdi ati amil awal day xool noonu ko xale waxeeti woon maanaam day xool at mu njëkk ma la ca waroon mu génn ko la ca des muy 5 millions yi la ba mu ci ak xayma génn asaka la ci njëkk la ca des lu toll loolu lay génn asaka du génn daal ñeenti at yi asaka yi 20 millions yi fi nekk tey day gis après ba mu doon at mu njëkk ma nangam la tolloon lii ca waroon at mu ñaar nangam la tolloon lii ca waroon noonu la koy topp génn ko waaye at yëpp lay génne asaka moom wala taala alam bi ndax doon bor kii la woon denc la woon. salaamaaleykum jërëjëf mbokk ma dafay laaj ne comme xeetu Korite ak Tabaski pétard yi ñu ciy taal ndax day dugg ci yaatal ci wàllu njaboot wala déedéet israaf la tey loolu am na ñu ko gën a xamee yéen saa daañu soññ julli ba tàyyi ci ñu wuuteeg al yahud wa nasara kon buñ feetoo nañuy feetoo gannaaw nasara li nga xam ci ñu baaxoo feetoo loolu ñooñu ca jiitu nañ leen ko bàyyi te seet leneen mën nañoo seetoo ca col ga ak yeneen ak yeneen yaatal ci njaboot yi waaye taalee pétard ak yooyu am na ñu ko gën a xamee te ñooñu lislaam dañoo digal ñu juyoo ak ñoom seeni mbir wallahu taala alhamdulilah